ana nan lañ mën a jiñee li nga xamante ni mooy bàkkaarum njaaloo lu toll ne soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dund ko ak dund mu naqari waaye tamit da ca gën a yéeme mu indi woon fi ñu di ko waxtaane mu doonoon tasaaroo ci dëkk bi nga xam mooy Madinatu Munawwara muy soxna su baaxoon su sell soo xamante ni mooy sayyidatuna Aïsa doonoon mooy ki nga xamante ni moom la ñuy wooye ummul mu'minina ana lan moo ko waraloon ak fan la xibaar bi jógee ak nan la xibaar boobu tàbbee ba ak si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tasaaroo ci li nga xam mooy dëkk bi Madinatu Munawwara tey ci vidéo bi nii maa ngi lay ñaan nga seetaan ko ba mu jeex ak da nga xam lan moo ko waraloon waaye tamit ak fan la xibaar boobu mu ji ak naka la alxuraan wàcce leeral ko daal ci seetal jaram ba mu set bi asalaamaaleykum maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo te like ko te wax ñu sa xalaat commentaire yi comme niñ la ko waxee ci njëlbéenu vidéo bi tey histoire wala histoire yi nga xam moom la ñu war a partager ak yéen muy histoire soxna su tedd soxna su baax muy Aïsatu bintu Abubakar Siddiq di soxna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ana nan lañ ko mën a jiñee li nga xam mooy bàkkaarum njaaloo ci Madinatu Munawwara ba wax ji siiw lool ak nan la ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dundee xam ngeen ni bokk na ci aada yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam su daan dem ci li nga xam mooy xare day tànn kenn ci ay soxnaam yóbbaale fekk moo war a aye moom ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci xare bi nga xamante ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam war na caa dem war caa yóbbaale ki nga xam mooy Aïsa ñu koy wax xaswatu Bani Mustaxlaq ginnaaw bi nga xamante ni moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam war naa dem ci xare boobu dafa fekkoon ki nga xamante ni mooy Aïsatu bintu Abubakar Siddiq ummul mu'minina nga xamante ni soloo na lu bari ci ay hadiis ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo waroon a aaye ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu yóbbaale ko ci li nga xam mooy xare boobu ginnaaw bi nga xam dem nañ ci xare bi nag ba tourné waaye war a dellu si li nga xam mooy Madinatu Munawwara ci la mbir moomu daal di am naka lañ ko mën a jiñee lu toll ne bàkkaarum njaaloo subhanallah ginnaaw bi nga xam ne tourné nañ ñoom xam ngeen ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ànd armée bi war a jëm ci Madinatu Munawwara ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yëg ni ñi nga xamante ni ñoom la àndal ñuy jullit ñi dañoo sonn mu daal di wàcc fenn ci barab yi ci désert bi daal di ne leen nañ dallu ba ci kanam fekk nag jamono bi nga xam ñoo ngi dallu dafa dajeeg li nga xam mooy jamonoy guddi te ki nga xam mooy Aïsatu bintu Abubakar maanaam soxna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa doonoon nit koo xamante ni nit ku oyof la woon waaye nit ku tuuti la woon nit koo xam ne bu nekkee ci barab sax mën nga bañ a sentir ni moom ci barab ba te fekk moom giléem gi nga xam moom lañ ko defaraloon defaral ci xayma boo xam ci lay dugg ci biir moom ki nga xamante ni mooy Aïsatu ginnaaw bu koy génn sax mën nga ko bañ a yëg ginnaaw bi nga xamante ni loolu am na fi ñu dalloo nag moom fekk li nga xam ne dafa seetlu benn caq boo xam ne takkoon na ko caq boobu kat dafa rot wala sax ñu wax ni dafa am aajo ju mu doon dox rek di ko doxee ginnaaw bi nga xamante ni ñoom ñoo ngi dallu muy taw ñu tombeeg jamonoy guddi mu génn di ko topp di ko xool wax nañ ni armée bi nag bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam joxee ndigal ñu war a dem ki nga xam moo doon wommat wala moo doon jiitu giléem moo doon yor giléem gi nga xamante ni ci la Aïsatu nekk moom gisul bàyyiwul xel sax ni ndax nit a ngi ci biir xayma bi wala nit nekku ji ndax moom dafa doonoon nit koo xamante ni wax nañ ne bu nekkee ci barab mën ngaa bañ a sentir ni moo nga fa ginnaaw bi nga xam ne armée bi jóg na nag daal di jublu jëm Madinatu Munawwara fekk nag moom doxi na li nga xamante ni mu bëri na li nga xam mooy xam boobu ginnaaw bi ci la ñëw fekk li nga xam mooy armée bi dem na mu daat koy wéet moom doo nga toog ci désert bi waaye foofu mu toog nag la ko benn saxaaba bu ñuy wax Safwaan daal di fekk Safwaan moomu nag bokk nekk ci soldat yi nga xamante ni bu armée bi daan dem day topp ci ginnaaw di topp ci ginnaaw armée bi di xool ndax bàyyiwuñu fi dara wala amuñ lenn luñ wuti ginnaaw bi nga xamante ni dikk na nag fekk place bi fekk fa ki nga xamante ni mooy soxna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy Aïsa mu toog li ñu wax ni moom la wax sax dafa tudd yàlla dañu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanaam ci yàlla lañ jigoon ci yàlla la ñuy dellu ginnaaw bi nga xamante ni tudd na yàlla ki nga xam mooy Aïsa daal di koy jox li nga xam mooy warukaay yoo xamante ni moom la yoroon moom Safwaan pour yóbbu ki nga xam mooy Aïsa ci biir dëkk ba waaye wax nañu moom Safwaan moom sax li tax mu xam ne kii soxna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la mooy dafa xamoon Aïsa lu njëkk islam maanaam lu njëkk islam di diggalee muuraay lii moo waral nga xam mooy Safwaan daat koy xammee waaye kon sax mën na ko bañ a xammee daat koy jox li nga xam mooy warukaayam daal di jiitu te waxul ak moom benn baat ba niñ àggee ci li nga xamante ni mooy armée bi waaye wax nañu biñu àggee ci armée bi nag foofu nag la mbir mi daal di xewee ndax ñi nga xamante ni ñooy naafiq yi nekkoon ci biir jullit ñi kenn ci ñoom koo xam ne moo ci gënoon si ñu koy wax Abdullahi ibnu Abi Bunsulul moo daal di génne xibaaru wax ni waat naa ci yàlla ñaar ñii maanaam Safwaan mi ak Aïsa ñoom ñaar muccantewuñu maanaam bàkkaarum njaaloo dox na seen diggante ginnaaw bi nga xam ne am na nag daan nañ koy tisaari ci biir julli ñi waaye tamit tisaari ko ci ñi nga xamante ni ñooy naafiq yi ba nga xam ne xibaar bi àgg na ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ginnaaw bi nga xamante ni àgg nañ fi nga xam mooy Madina nag ki nga xamante ni mooy Aïsa yëgul wax ji waaye déggu ci dara maanaam fekk nag moom dafa amoon li nga xam mooy tawat bi muy jógee ci xare boobu bi mu agsi daal di tëdd daal di tawat nekk ci néegam yëgul dara dëkk bi yëpp Madinatu Munawwara yëpp daal di waxtaane li nga xam mooy bàkkaar bu toll noonu nan la ko soxna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mën a defee xibaar bi nag daal di tas ñenn ci julli ñi nga xamante ni seen ngëm xawoon nañoo woyof sax commencé woon nañoo gëm ni mbir moomu dëgg la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal di amuk jaaxle ndax lu tax muy amuk jaaxle mooy li nga moo xam mooy alquran nga xam moo koy leeral suñu borom wàccewut wenn wax yu woo xamante ni da koy wax ni mbir mi nii la demee
ba nga xamante ni dana mën a gindeeku mbir mi doon mbir mu tar ci moom ndaxte alxuraan wàcc mu leeral ko mënu koo wax dara ki nga xam mooy Aïsa nag daal dinay seetlu ni moom ki nga xam mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal am nag wàññiku ci ni mu daan jëflante ak moom te xam ne ñoom ñaar dañoo jege woon loolu waaye taxul mu yëg dara waaye benn bis bi nga xamante ni Aïsa yëg na ni mbir mu toll noonu moom lañ koy waxal ki nga xam mooy Madinatu Munawwara jooy na jooy yu metti jooy yoo xam ne jooy yu tar la waaye yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la mu ko wax mooy yow Aïsa bu fekkee ni mbir mi yow yaa ko def xamal ni demal jéggulu yàlla sa borom waaye bu fekkee ni tamit defoo ko xamal ni suñu borom xam naka dana la setal waaye Aïsa ginnaaw loolu biñ ko waxee loolu moom dani moom xam naa ni damay roy ki nga xamante ni mooy Sayyidina Yuusufa danaa muñ gu rafet kàttanu yàlla ginnaaw yéen loolu rek mooy foofu ngeen moom ngeen ci mën a yem mu lenn lu ma ci mën a setal daat koy muñ lu daati waaye nag ànd ak loolu lépp Aïsa àndoon na ci tawat ji gën a yokk muy jooy yu metti moom Aïsa waaye yëmu ca dafa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daat koy xamal ni kat xaw nga may ma ndigal ma dellu ci sama kër bàyyi nga xam mooy Abubakar Siddiq nekk ba mbir mi keroog muy leer ginnaaw loolu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daat na koy may ndigal ne ko demal nekk ci kër bàyyi ginnaaw ba la Aïsa ñibbi kër Abubakar Siddiq daat koy féete ginnaaw lu néew suñu borom daal di wàcc alxuraanul karim nag daal di leeral ki nga xam mooy Aïsa xam le ni kat deful dara mooy alxuraan ginnaaw bi nga xamante ni Aïsa ñibbi na dem kër papam benn bis la alxuraan wàcc ci yonent bi muy wax yu daal di wàcc ci kaw yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy aaya bi nga xamante ni moom mooy ki setal mooy moom moo setal nga xam mooy Aïsatu bintu Abubakar Siddiq mooy aaya bi nga xamante ni moo ngi ñëw ci sóoratu Nuur moom Aïsatu bintu Abubakar Siddiq nag ginnaaw bi nga xam ne alxuraan wàcc na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ci moom daal di koy xamal ni kat bégal yow Aïsa ndax ki nga xamante ni mooy sa borom kat xamal ni kat setal na la gis ne ko tey muy aaya alxuraan boo xamante ni dañ koy jàng ba yowmal xiyaamati keroog alxuraan ba keroog yowmal xiyaam julli ñi dañuy continuer di ko jàng muy aaya boo xam moo ko setal muy inna lazina jaaw bi ufkin usbatun minkum ba ca mujjantal ga nga xamante ni mooy suñu borom di wax di alxabisaatu lil xabisina wa tayyibaatu lil tayyibina nga xamante ni mu aaya boo xamante ni da ko suñu borom da ko wàccee ngir setal ki nga xam mooy Aïsa bintu Abubakar Siddiq mbir moom moo xamante ni jiñoon nañ ko Madinatul Munawwara wërngal këpp ñëpp di wax ni dafa njaaloo ak ki nga xam mooy Safwaan mbir moom ñëpp nag daal di bàyyi ko woon ci li nga xamante ni mooy naafiq bi nga xamante moom la ñuy wax Abdullahi ibnu Abi bun Salul saare ko ci biir julli ñi ba julli ñëpp daal koy gëmoon ci lii moom la doonoon xibaar boo xamee mooy doonoon histoire boo xamante ni lenn la ci dundu Sayyidina Aïsatu ak dundu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam indiwuñu lépp ci xibaar ci histoire bi ndax dañuy bañ vidéo bi gudd lii moo doon histoire bi tey maa ngi lay ñaan nga abonné seen partage ko danañ ñëwaat ak yéen ci yeneen histoire am yoo xamante ni danañ gën a yaatal buntum fi ri'ayatillah